ñaan gi nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi leen kaay leen ma jox leen loo xam ne bu ngeen ko amee dootu leen ñàkkati mukk dépense te luy jafeeti luy jafe dootu leen jafe lu nuy xëccoo lu nekk yéen a ciy jot lu ñëpp di xëccoo dana dugg sa loxo ñu ni ka kay mu jox leen ko Seydina Abubakar ne lu ma ci mas ñaan mu nangu Seydina Umar Seydina Ousmane lu yonent bi joxe cadeau ku ci ñaan mu nangu. waaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi kon tey ab ñaan boo xam ne Seydina Muhammad moo xëy gis na saxaaba yi kat yitte woon na ñu jox leen ay ñaan ngir seen mbir gën a dox mu jox ko saxaaba yi joxaale ko jullit ñëpp muy ñaan gu yomba def goo xam ne danañ ci dikk indi bind bi en français indi transcription bi ngir ñi ñuy topp mu gën a jàppale ci ñoom ngir ñu am ko muy ñaan gu ñuy recommandé nag ndax yomb na te bari na doole lool ndax ci yonent bi la jógee te yonent bi lu mu joxe rek yàllaa ko joxe kon ñu bàyyi leen ngeen teewlu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti doon nga mën koo njëkk a am. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. ñaan gi nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xëy benn suba woo saxaabaam yëpp ñu teew Seydina Abubakar Umar Ousmane Ali ak njabootam ñi leen kaay leen ma jox leen loo xam ne bu ngeen ko amee dootu leen ñàkkati mukk dépense te luy jafeeti luy jafe dootu leen jafe lu nuy xëccoo lu nekk yéen a ciy jot te lépp loo ñaawle yàlla dana ci def malaanu sutura ba kenn du ko gis lu ñëpp di xëccoo dana dugg sa loxo ñu ni ka kay mu jox leen ko Seydina Abubakar ne lu ma ci mas ñaan mu nangu Seydina Umar Seydina Ousmane lu yonent bi joxe cadeau ku ci ñaan mu nangu parce que yàlla ni ko ñaanal ma may la bu nit ñëpp soxla woon dunoo ñëw ci yow rek nga ñaan ma jox la ñaan googu nag mi ngi nii moom lañ leen jox cadeau da ngay wax allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farajan wa min kulli diiqin maxrajan wa min kulli usrin yusran wa min kulli faaxishatin sitran wa ala kulli xayrin sabilan bi rahmatika ya arhama rahimina ya rabbal aalamiina ñaan gaango da ngeen koy mokkal par cœur nag waaw jafewul di ñaan suba ak ngoon foo toll rek gis nga boo dee doxi dara mu jafe di ko wax ci yoon wi bu xale dee examen jàngal ko soo dee wu toppatoo ji dossier jàng ko soo dem ci xew jàng ko su ngeen dem ci tirage yi wala ngeen di xëccoo dara jàng ko moom daal li muy faj mooy jafe-jafe ak lu dëgër ak lu nuy séddale daa dem ba nga xam ne da nga ciy am deret fooy dem rek wax ko booy génn wax ko te itam yàlla dina la musal ci yoon wi dafa ba ànd ak sécurité hammin farajan mooy lu ñëpp di xëcc nga defal ma sa yomb ba ma jot si diiq waaw hammin lu important lu ñëpp soxla ñëpp di ko wuti yow nga wuti ko yaa koy am diiqin maxrajan mooy lu dëgër ba kenn mënu sa jot mu yombal la ko ba nga jot ko usrin yusran lu yombul mu yombalal la ko faaxisatin sitran loo ñaawle mu nëbb ko ba kenn du ci teg bët wala kulli xayrin sabila bépp yiw boo xam ne nit war na ko jëriñoo mu teg la ci yoonoo ba nga jot waaye nag bi rahmatika sa yërmande laa ko ñaane yaa arhamar raahim borom yërmande ji yaatu yi yaa rabbal alamin yow borom bi